jërëjëf texte bi ma teg sama loxo de am na solo trop sëñ Moutari yaa ko dugal waaye am na solo min mubiqaati ibni taymiya fi kitaabihi iqtidaau siraatil mustaqim safha 374 mu ne qaala ma nasahu ibnu taymiya wax na ci lim bind ne wa kadalika ma yudkaru min alkaramat wa xawaariq al aadat allati tujadu inda quburi al anbiyaai alayhim assalaam wa saalihin radiyallahu anhum misla nuzuli al anwaar wal malaikati indaha wa tawaqi shayatin wal bahaim laha wa indifaau nnaari anha wa amman jaawaraha wa shafaati baadihim fi jiraanihi min almawta wa istihbaabu al indifaani inda baadihim wa xusuli al uns wa sakina indaha wa nuzuli al adab liman istahaana biha fa jinsu hada xaqun qaala wa ma fi quburi anbiyaai wa saalihina min karamatillahi wa rahmatihi wa ma laha inda allahi min alxurmati walkarama fawqa ma yatawahamuhu aksaru alxalq allah waaw moom lii moom xanaa taalibi ibnu taymiya liiruñu ko mbokki ibnu taymiya nee na li ñuy tudd ci ay karamaat ak ay xar baax yi nga xam ne dañ koy fekk ci fi ñu denc yonente yi ak awliya yi mooy nit yàlla yu baax yi karamaat yooyu mooy mu mel ne yu mel ne ay leer yu fay am malaayika yi di fa wàcc ñu seytaane du fa jege du fa jaar ñu fay fegoo ci seytaane ak li ñoo tudde bahima yi nga xam ne maanaam dañuy loraate ak na ko noonu nit ki dafay jañu bu fa nekkee wala ñu mu fa nekkee mu koy jañ ci sawara mu koy taqaleeg sawara ak ña ko dëkkee ak ña dëkk ca côté ba ak ramm goo xam ne ña ngi koy ramm seen i dëkkaale te ña faatu ñu dëkkaale ñoom tey suul leen fa ñu faatu ak ñi nga xam ne dañuy sopp pour ñu denc leen fa nee na ak di leen wettili ko ci boo fa demee toog nga xam ne da ngay yàlla rek nga yëg naka noonu amuk dal boo fa nekk ci ñoom ak nga amuk dal sakina te sakina lu am solo la naka noonu bu fekkee ne mbugal day wàcc waliyaasu billahi taala suñu borom rus leen jë mu ne xeet yu mel ni nee na lu wér la fa jinsu hada xaqun ibnu taymiya mu wax loolu allahu akbar mu ne nag li nekk ci bàmmeel yi mooy xabru yonante yi ak saalixina yi ci ay xeeti karama ak yërmande ak li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moom leen may ci xorma ak karama nee na kawe na njortu doomu aadama yi nee na kenn mënu ko imaginer ci doomu aadama yi allahu akbar waaw lii de li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne bi mu làqoo bu fekkoon ne jege xabru waliyu wala xabru yonante boog du am njariñ wala boog saxaaba yi ñoom defuñu koon njariñ ngir barkeelu fa kon ba Seydina Ababacar du ñaan ñu denc ko fa Seydina Omar radiyallahu anhu du yónnee ci Seydina Aïcha pour ñu denc ko fa kon ñoom ñoo ñu gën a xam gannaaw yonent sallallahu alayhi wasallam ñoo ñu gën a xam yàlla subhanahu wa taala te ñoo ñu gën a xam maqaama yonent sallallahu alayhi wa taala moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu ba mu tolloo ci wàllu sukuraat bañ ko jamee daa yónnee Seydina Aïcha ne ko nañ ma may ñu denc ma foofu pourtant mënoon naa wax ne mu yóbbu bàqiya rek wala feneen ak feneen waaye déedéet dafa xam barke ba nekk foofu ak la fa yàlla subhanahu wa taala di wàcc ci ay leer ak jege yonent ñu suul la ci wetam wala ñu suul armée yu mu nekk ak nit yàlla yi jege gu leen jege li Ibnu Taymiya wax mi ngi noonu kon mbokk yi ay waa ji kon mbokk yi nañ jël si waat te bañ a nëbbu dëgg suñu borom nee na bu leen nëbbu dëgg wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun suñu borom wax na ci alquran ga de wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun gis dëgg mu leer nañ ñi sëb sëriñ bind ko Ibnu Taymiya mu dëppoog lool li waa Sénégal def te moom sax loola la bind nga cosati ko daal di koy dummóoyu phase ba booy wax jëli waxam ja nga xam ne moom xam na sax moom ko wax amul lu jublu ci loolu nga commentaire ko noonu la neex ñëw tegal ko Sénégal yi bokki nañ ragal yàlla alam ya'ni alladina amanu an taxsha qulubum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq suñu borom waxoon na ko de ndax jotut ñiy woote ci yàlla ne dañuy woo nit ñi ndax jotul ñu delluwaat ci yàlla di wax dëgg te yàlla subhanahu wa ta'ala tax waa sàcc ba defoon na ko de bu mu ñu gën a gore dana bërëb yéeg ci miir bi mu cëppee la bay waaj a sàcc dégg ku nekk ci néeg ba di jàng di julli naan alam yaani alladina amanu an taxsha qulubum li dikrillahi sàcc bi nag cëpp na sàcc taxaw dégg waa ji ay wax ndax jotul seen xol yi ngeen delluwaat ci yàlla subhanahu wa ta'ala ragal yàlla sàcc bi dafa tëboon miir bi ngir bëgg a sàcc waaye bi mu dégg ayoo fi di dafa rëcc
bu yéega ndànk mbir bu wàcc axa kay jot na de axa kay jot na de di ba muy dem rek axa kay jot na de ba ci biir jàkka ja ndeysaan allahu akbar jot na kon mbokk ñu delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala yéen sama mbokk wahabis yi tey wax dëgg te di ko feeñal te bañ ko nëbb wasalaamaaleykum wa rahmatullah